asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir xalifatul haam li tariqatil muridiya di ci teg cheikh Mouhamadul Bachir ibnu cheikh Ibrahim di leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd wa ànd ak wér may leen itam ñu mottali seen yéene ci kenn ku nekk ci ñoom liggéey bi nga xamante ne bii moom la yàlla teg say mbagg nga mottali ko ni nga xam ne noonu nga ko bëggee te lépp ànd ak sa coobare jërëjëf Seydina Muhammad barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di yëkkati sama kàddu nag ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Nourayni mi nga xamante ne bii moom la Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim dénk diwaanu xilaafatul Ibrahimiya mu yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki julli yi rawatina nag ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal Cheikh Ibrahim di leen wax ne rek jamono yi yëpp kenn ku nekk gis na jéego yi nga xamante ne bi moom la doon def jëmale ko ci mbokk yi nga xamante ne bi yàlla daf ko boole ak ñoom mbokk ak ñoom Cheikh Ibrahim ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañuy ay seex te aju Cheikh Ibrahim Faati loolu nag la ko waraloon mooy liggéey bi nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmadou Bachir dénk kenn ku nekk mu ñëw taxaw fi yow waxtaan ak yow ci liggéey boobu nga xam ni liggéey bi dul ab liggéey moom dong liggéey la boo xam ne daf ko bokk ak mboolem koo xamante ne bii da ngaa yaakaar Cheikh Ibrahim mu bëgg rek loo xamante ne bii moo koy gën a baaxal bëgg itam loo xamante ni mooy gën a jubal liggéey boobu ndax taxawaay boobu nga xamante ne bii moom la am bu kenn ku nekk amee taxawaay boobu rek am yëg-yëg boobu ñu xam ne liggéey bi du ab liggéeyam moom waaye liggéey la boo xamante ne bii liggéey Cheikh Ibrahim Faty la kenn ku nekk am na ci wàll su ko defee kenn ku nekk la cay sa wàll ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jëf ak ci wàllu man-man boo ko indee rek buñ taxawalee liggéey bi dana mel ni nga xamante ne bii noonu lañ ko bëggee loolu moo waraloon jéego yi nga xamante ne bii moom la doon wër di ci waxtaan mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal Cheikh Ibrahim di leen sant nag bu baax ci loolu waaye itam mu bëgg nag mu nasu wun woo xamante ne bii bis buñ demee ba yëkkati ko rek kenn ku nekk di nga xam ni liñ doon togg mi ngi nii ndax njariñ la bu boobaa ñëpp a koy gisandoo loolu nag mu jàpp ni wërta nekk liggéey boo xamante ni bii dafay nekk liggéey benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan wala ñeenti fan waaye liggéey lay doon boo xamante ni bii liggéey lay doon boo xamante ni bii du gaaw nga xam ni ñëpp dañoo war a daje kenn ku nekk génn sa xalaat ba nga xamante ni buñ ko yëkkatee rek incha allah taala ñëpp xam ne lañ doon togg mi ngi nii kon mu bëgg li nga xamante ne bii moom la sëriñ bi teg ci loxoom mu saytu ko saytuwin wa ca war te loolu mooy mu teeylu ko bu baax a baax def liggéey bi ndànk-ndànk ba taxawal ko ni nga xamante ne bii noonu la ko war a taxawale mboolem njaboot gi yépp kenn ku nekk gis sa bopp ci biir liggéey boobu waaye nag ci kaw la nga xamante ne bii sa man-man la ndax kenn ku nekk am na foo mane su fekkente lañ ko ba taxawee ko noonu rek li nga xamante ne bii moom lañ ci bëgg yéene ko ci yàlla dina def loolee mën a sotti nga xam ne bu sottee rek day doon liggéey boo xamante ne bii ala kulli alin dafiy sax nga xam ne képp ku mu mën di doon nga nekkal fi sax Ibrahim Faty boo ñëwee di nga fekk liggéey boobu taxaw fi su ko defee mu doon yow fi nga xamante ne bii mboolem liggéey boobu bëgg a liggéey ak bu mu mën di doon su ko defee di nga ko mën a jaarale foofu ngir liggéey ba gën a yomb ci ñëpp ndax dana fekk ñu organisation woo xam ni mboolem kër yi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Ibrahim ñoom ñëpp dañuy nekk ci biir di yëkkateendoo di tegandoo yaakaar naa loolu bu amee rek incha allah ku fi mën di nekkal Cheikh Ibrahim boo ñëwee rek yaakaar naa liggéey bi dana gën a jàppandi ci yow gën a jàppandi itam ci mbooloom waaye itam ba tey mu xam ni rek terewul nag ni am na fi ay liggéey yoo xam ne mi ngi fi yoo xam ne moom mënta taxaw di nekk faaw dañ ciy jublu ndax jëmmi sëriñ bi ci boppam ak xilaafa gi am na ñoo xam ni ña nga foofa ci ñoom am liggéey bu ñu fay def sëriñ Bachiru Abdul Xudus moom itam moom la sëriñ bi dénk kàddu njabootu borom daaru moom itam am liggéey boo xamante ne bi da ko war liggéey boobu mënta nekk ku mel ni sëriñ Cheikh Assou Faye moom la sëriñ bi dénk li nga xam ne moo jëm ci dëkk bi ak njaboot gi nekk ci biir dëkk bi yépp te ñett yooyu nga xam ni moom la lim yépp kenn ku nekk am liggéey boo xamante ne bi dalaa war nga di ca taxaw ñooñee nga xam ne nag ñoom seeni liggéey mënut a taxaw di nekk ñooñu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Nourayni wax ni dafa bëgg
ñëpp soutenir leen ci liggéey ba nga xamante ni bii ca lañ nekk ñoom ba moom lii nga xam ni moom la mébét niser ko ci liggéey bi ñu ko dénk mën a taxaw bu boobaa ñëpp gisandoo ko ñëpp àndandoo jàpp ci mu doon njariñul Daaru Muxti yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.